ngelaw am na njeexital maanaam ay ngëneel ak ay loraange yoo xam ne dina ko indi ci mbayum tamaate. mën nañ wax ni ngelaw goo xam ne dafa tuuti mbaa mu diggu doomu dina dimbali gàncax gi ba nga xam ne dina mën a firi ay reena bu baax am jëmm taxaw. dina ko dimbali tamit ngir mu seral lépp ndox boo xam ne taaju woon na ci xob bi ngir mu gaaw a seey boo ko defee feebaru xob du ko dikkal, du soppi couleur, du jóge ci vert dem ci jaune wala marron. su fekkee nag ngelaw gi dafa sedd tuuti sax dina dimbali gàncax gi ba nga xam ne lii di stress hydrique maanaam ñàkk ndox du ko sonal loolu. ngelaw gi tamit dina dimbali yenn gàncax yi ngir ñu mën a am doom maanaam tóotóor ba pare sogan di am doom ndax li ko waral mooy dina toxal lii mel ni maniw ci gàncax ngir mu fekki ja moromam ngir mën a jur. wante nag ngelaw goo xam ne moom dafa bare dina indi ay loraange yu bare. benn mooy mën na damm garab gi wala sax mu tax doom yi di bombu di jonjonte ba nga xam ne dañuy indi loolu di cicatrice maanaam liy mel ni tërgën wala góom ci gàncax gi. wante sax mu buddi ko daaneel ko. mën na yokk tamit ñaq gi nga xam ne gàncax gi naka ñaq wala boog mu def jamono joo xam ne dafa sedd mu téye gàncax gi ba gàncax gi du màgg na mu waree. beneen tamit mooy mën na daaneel tóotóor yi ba nga xam ne du mën a am doom. wala su fekkee nag bu tàng bi la moom boobu day indi gàncax gi muy gën a gaaw a sonn am stress. dessèchement yii nag mën na ko indi surtout su fekkee da nga nekk ci wàll woo xam ne da nga jege géej gi ndox mi jóge ci géej gi ak ngelaw gi sedd gi xam ne day yóbbaale tuuti xorom mën na tax gàncax gi gaaw a wàcc lool. su fekkee nag da nga bëgg mucc ci yooyu lii laa lay digal. benn bi moom mooy nga indi lii di brise-vent nag mën na nekk tissu wala mu nekk ay garab yoo xam ne da nga koy doxale diggante ngelaw gi ak gàncax gi ngay bay. wala boog ci gàncax gi ngay bay nga sambal ko ay bant yoo xam ne ci lay mën a wéeru nga takk ka ci. beneen ci pexe yi mooy suuf si nga mën ko muur moo xam ñax nga koy muuree wala boog film plastique ngay jël boo xam ne da ngay muur lépp luy suuf si nga xam ni foofu la gàncax gi taw. boole ci tamit mën nga tànn ca njëlbeen gàncax gi fi nga koy taxawale ci tool bi nga xam ne di nga ko aar ci ngelaw yi mag yi nga xam ne mën nañ traverser tool bi di ko sonal. bu ko defee tamit na nga xool bu baax nan ngay roosee ndegam da ngay yokk ndox mi wala la ngay indi ci ndox mi day yem wante ni nga koy indi di gën a jege yantoo. mën naa la recommander tamit ngay di utiliser ci jamono yooyu nga xam ne ngelaw am na ci gàncax gi benn produit boo xam ne acide aminé lay àndal te anti stress bu ko defee gàncax gi di yëg coppite yi nga xam ni mi ngi koy wër boobu nag bi ci gën mooy mixamine. bu ko defee nag su fekkee jamono yooyu moom faw nga traité gàncax gi bul fàtte yóbbaale lii di sticker nga xam ne mouillant la da nga ciy wut tuuti rek boole ko ci traitement bi nga indi moo xam fongicide la wala insecticide la bu ko defee ndox mi day ànd lu mel ni tuuti diwlin mooy gën a yomb pour mu mën a takk ci xob bi des sa laata muy seey gàncax gi di ko jëriñam.